dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV lépp luy information da ngeen bul fàtte abonné tàngalaal kolos notification bi ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen man ko am ñu ngi leen di sant bu baax ci teewlo bi ak seetaan bi jërë ngeen jëf ba lu ne kat ab tànk mën nga dégg suñu Cheikh Awa Balla moo baax te moom lan ni ci réew mi foo dem ci àdduna rek dégg nga suñu Cheikh Awa Balla moo baax te dina maa ngi ko amee ci yow Thierno wax dëgg Cheikh Amadou bon bon gis nga ñaari mu tànn def leen référence mooy Thierno ak Cheikhul Khadim waaye li mu ci gën a neex mooy mënuma leen a séen kon ñaar ñooñu moom du si leen séen waaye nag ci sa effort ak sa tawfeex ak ci ndimbalul Cheikhul Khadim ci la si Cheikh Awa Balla doxe moom ba am si Cheikh Awa Balla moo baax te ko bii nit ñi da ko ci yàq xafaaru sunu moom si Cheikh Awa Balla da doon wér doo ba tuñu di set si rek yàq xafaaru sunu te du bàkkaar bu ma def digg ba boromam kon li ma say jàpp débat bi ko sotti ñu nga xas tànk yi mu naaj ci mu ko jàpp wàcc na la ko def ni ko xamee li nga xamuñ ko bu jàpp yàqoo ñu nga ca sax la yàqoo moom si Cheikh Awa Balla borom daru ma daal su ñu rek fi damay wax ne waxtaani si ba sax ëpp na fi ne boo doon waxtaani dundug si Cheikh Awa Balla rek mën nga cee yéegi Cheikh Awa Balla si Cheikh Awa Balla ma ngi ne dooy Thierno dooy Thierno it moo yëg Sëñ Tuubaa waaye gis nga effort bi si Cheikh Awa Balla def ba am si Cheikh Awa Balla moo baax kon li ñuy bëgg a waxtaani mooy pas-pasu mag ña ak seen bëgg ak li leen Sëñ Tuubaa jaaraloon te Sëñ Tuubaa di ko boole maam Cerno Birahim bu ma sant du di yoo baax mu ne noonu def ak Sëñ Tuubaa maam Cerno Birahim borom Daaru Muxti moo saa ko diw ku baax la lu ko ci culture bari yi ñuy tudde nit fii koy jaamu yàlla la koy def nangam la lu ne nga ko ci baax wala de dalee laaj ne la waaw noonu def ak saa mag ja Cheikhul Khadim da de Thierno de ku nangu mbaaxu magam du nangu mbaaxu sa waay ni ñu maam Thierno di jàngale égalité ci Sëñ Tuubaa ne na Thierno ku nangu wut mbaaxu Sëñ Tuubaa gi dana Thierno nangu wut mbaaxu sa waay nekkee li xew-xew ba nit mën naa ñàkkal sëñ bi rek nit ñi baaxal ko fi ne ku bëggut Sëñ Tuubaa baaxu fi ne koo xam ne am na lenn looy xebat ci Sëñ Tuubaa koo mën a doon baaxoo fi ne ku bëgg Sëñ Tuubaa rek yaa baax yoo xam ne bëgg daal moo di baax bëgg Sëñ Tuubaa rek baax di fi ne ku bëgg Sëñ Tuubaa rek baax nga koo mën a doon bëgg Sëñ Tuubaa rek baax nga bëgg Sëñ Tuubaa nag ca la mag ña rawee bu dee jëlee woor ak koor lépp mag ñi fekkoon nañ ko fi waaye lu ñu rawee muy bëgg sax lu bam ko si ma joo paxa borom xam-xam la te nit yàlla la parce que ba mu ñuy jàngal bëgg Sëñ Tuubaa da wax ne mahabbatu Abdul Xadimi wirdi bëgg Sëñ Tuubaa mooy sama weer dox loolu si ma joo paxa wax bëgg Sëñ Tuubaa mooy sama weer dox mahabbatu Abdul Xadimi wirdi dana bëgg Sëñ Tuubaa mooy sama weer dox waaye li mu ci tegaat nag moo gën a yéeme mooy wax wala naa seen xar si xayrul wirdi laaj naa yàlla lu gën weer doo mu ne bëgg Sëñ Tuubaa loolu si ma jox a wax dama laaj naa ko yàlla kon de booy seetlu ñaari bay yi ni mu yéemee day mel ni bay bu mujj bi moo gën a yéeme ndax bu dee weer moom la concerné mahabbatu Abdul Xadim wirdi loolu si ma jox a la concerné waaye nag bi ci teg mu ñaareelu bay bi mooy dina concerné waaye ñaari bay lu mu wax ne bëgg Sëñ Tuubaa gën weer mahabbatu Abdul Xadim wirdi wax wala daa seen xarit si xëyral wirdi dina laaj laa yàlla lu gën loolu mu ne bëgg Sëñ Tuubaa rek waaye mu tegaat ne mahabbatu Abdul Xadim takfi sarra an jalbil xuyóori bëgg Sëñ Tuubaa di xëj ci aw yiw di leen aw ay gis nga si doo ni garaawe na bëgg Sëñ Tuubaa day xëj ci aw yiw moo tax boo bëgg Sëñ Tuubaa rek boole nga yiw yëpp moom si Ahmadou Diaw Pakha mahabbatu Abdul Xadim wirdi bëgg Sëñ Tuubaa sama weer dox te bëgg Sëñ Tuubaa gën weer dox
daal di bëgg si Tuubaa di ci aw yiw mahabbatu Abdul Xatimi waxu la naa seen xar si xayru daal di mahabbatu Abdul Xatimi tak fi sarra anjal bil xuyóori bëgg Cheikh Ahmadou Bamba si ma joo xam ne day xëcc aw yiw di ay aw ay daal di mahabbatu Abdul Xatimi bëgg Sëñ Tuubaa saadi ilal xabri dana bàmmeel si ma joo xam ne la ma fa def yóbbal mooy bëgg Cheikh Ahmadou Bamba si ma joo xam man ñu ko garaaw si ma joo xam ne bëgg Sëñ Tuubaa naa def ab yóbbal bu may tabbi àllaaxira nee na bu may dem ci bàmmeel si ma joo xam ne yóbbal yu ma fa jëf de nee na li ma yaakaar ci bàmmeel mooy bëgg Cheikh Ahmadou Bamba loolu si ma joo xam ne bëgg Sëñ Tuubaa moom mooy sama yóbbal bu may dem ci bàmmeel loolu te si ma joo xam ne du ko naw de ci xaali mee la bokkoon de si ma joo baax gis nga turam rek moo lay xamal ne si ma joo baax du ko ndaw sultaanul xaarifiin ñi xam yàlla yaay seen borom te ba mu dikkagu ci Sëñ Tuubaa ni mu tuddoon Maliku Nuhaa dégg garameelu arab ñu ko dégg ñëpp mooy seen sëriñ waaye bi ñëwee ci njaag Cheikh Ahmadou Bamba la tudd nag sultaanul xaarifiin ñi xam yàlla ñëpp man maay seen borom mu si amul yomb xam ñi xam yàlla ñëpp may seen borom moom si ma jooba xam ñoom ci gaa yi da bokk si ma jooba xam li muy baax ak li muy bëgg Cheikh Ahmadou Bamba lépp ak li darajaam toll bañ ko laajee koo naw dana Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ma jooba xam xool ma ngi ni nawante ne si ma jooba xam li muy baax dana kenn day sama référence Cheikh Fall si ma jooba te da say gis nga critique la ci moom borom xam-xam la nitu yàlla la bu ko Sëñ Tuubaa di yóbbaale gànnaar da ko ne aw ma baatin saayir laa am te naa dañ leen laaj baatin laaj na saayir si mi da ko ne fanaanal ci bitti mu fanaan ci bitti di jàng Lahul Mahfuus moom si ma jooba Lahul Mahfuus lay jàng àlluwa ja léegi nag da nga ci dégg ne kon waaw xoolal Ousmane ñàkk bi kon du Cheikh Rafal ñoom parce que ma joobaxa raw leen fuuf ci xam-xam ak ragal yàlla ak sàmm te nee na Cheikh Ibrahima Fall mooy sama référence si ma joobaxa nee na Cheikh Ibrahima Fall mooy sama référence si ma joobaxa moom lu bokk ci man ñi ma faalool moom si ma joobaxa ngeen xam-xam bu bari bi ak ñu bere wilaaya ñu firtik Cheikh Amadou Bamba moo tax bi muy tëgg Sëñ Tuubaa nim sant la ko taggee da di Ahmadou Jawwun waaye waseeku sama gis nga Ahmadou Jawwun waseeku fardu sama nee na Ahmadou moom si ma joo baax la nee na man jaww laa ñu ne ko sa sëriñ ba Sëñ Tuubaa nag mu ne asamaan la ñu ne koy ci des nag mu ne suuf al ardu taxtil jaww nee na suuf si ñu ci doon jaww ji nee na maa tiim gaa yëpp man nag kenn dama tiim moom Cheikh Ahmadou Bamba moom Sëñ Ahmadou Diop Baax nee na Sëñ Tuubaa rek ma tiim kon Sëñ Ahmadou Baax nee na Sëñ Tuubaa ba féete kaw waaw loolu wax ju rëy la Sëñ Ahmadou Baax nee na gaa yëpp maa leen féete kaw ndax gaa yëpp suuf la man may jaww tiim leen man nag ki ma tiim muy Cheikh Xadim kon Sëñ Tuubaa mooy ki ma tiim moom Sëñ Ahmadou Baax waaye léegi nag waa xoolal ko àgg ci ne adduna bépp maa leen tiim kenn ma tiim Sëñ Tuubaa te teewul mu ne Cheikh Ibrahima Fall moo sama référence yow si ma Diop Baax sama référence kon seen xel kenn si ma Diop Baax du ko naw de li la xam ne gars yi war nañoo xam mbirum Cheikh Fall kumu wala gars yi koy naw si ma Diop Baax ca gars yi la sultaanul aarifiin te mag ñi di ne boo doon lamb mag ñi si waaye moom dong nga ci dégg ku tudd sultaanul aarifiin si ma Diop Baax te ne Cheikh Fall mooy référence sëñ Mbacke Bousso mooy aalimu kullu fannin imaamil muridiina sëñ Mbacke Bousso est-ce que kon xool ñaar ñi ma tuddagul sëñ ma Diop Baax sëñ Mbacke Bousso mooy aalimul bilaa al mufti loolu sëñ Bachir wax al aalimul bilaa al mufti mooy sëñ Mbacke Bousso aalimu kullu fannin la woon imaamil muridiina moom sëñ Mbacke Bousso bañ ko ñëw sëñ Ba defaloon koo ci ñebe na Cheikh Ibrahima Fall imaamil muridiina moom sëñ Mbacke Bousso borom Gede li Mbacke Bousso day ba def forme mooy moo jullee borom saam
jullee Seexul Xadiim jullee sëñ Mour Fadiama Ñang jullee sëñ Daw Sa Njaay jullee sëñ Jéeri Walan Sonko moom sëñ Mbàkke Buso alim yi gën a jaar kon alim boobu du ko daw de sëñ Mbàkke Buso ba dëgg di ngay jullee guñ ko waxtaanee guñ ko sëñ Mbàkke Buso te ci ginnaaw sëñ Tuubaa la sëñ Mbàkke Buso fukki at ak benn la ko sëñ Tuubaa magee dañ ko tëralal ma sari te bañ ko ñëwee ñi sëñ Tuubaa defaroon koo ñee mu ne Cheikh Ibrahima Fall moo tax keroog ba mu ko jullee da dem murid saadi xam yi sëñ Mbàkke Buso léegi da ngay natt kon sëñ ma joo baax la yàlla saarafa leer sëñ Mbàkke Buso ne la Cheikh Ibrahima Fall la ñee sëñ Aliou Sow nga dëkk ca Daaru Sow nee na fa Yonent bi tegoon tànkam fi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam bi mu teggee si ñu ma teg si ñu ma teg di ma teg te bu ma teggee keneen dugg si yàlla loolu gis nga ngi seen garaat yi boole loolu xam nañ ne si waa kenn du ko ñooñu rek fi ñu doon bakkoo gi ñu daan wax kenn ñu ko wax fa sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam ba mu teggee si ñu ma teg si ñu ma teg di ma teg si ñu ma teg di ma teg te si yàlla sow nee na bu ma teggee keneen dugg teg ay xoolam te teg Cheikh Ibrahima Fall laa ñu ci taalibe loolu si yàlla sow Cheikh Ibrahima Fall laa ñëwee am ko waaw loo ñëwee Cheikh Fall mu naaw ñëw ma ko def fu mu teg si Tuubaa rek naa ko ñëwee de ba ñëw ma ko ci juddu ñëw ma ko ci xam-xam bu dee xam-xam ak juddu loolu si yàlla sow da koo baaxale ndax borom xam-xam la te nitu yàlla la te njaaram bi jébbalu ci Sëñ Tuubaa li gars yi def na def jébbalu ci Sëñ Tuubaa parce que moom jébbalu si bi da ko la demaat la nga neen moom si yàlla yu sow waaye nag ak taalibe Cheikh Ibrahima Fall laa ci ñëwee ay gars yi ñëw Cheikh Fall bari te gars yi ñëw Cheikh Fall kër bi ci ko daw te gars yi ko tënk bees nga sëñ Mbàkke Buso bi lim feese ba keroog bi mu jullee Maam Mor Jaara dil si Sëñ Tuubaa ne ko ne yaa ma koy defal man it Sëñ Tuubaa nag jullee ko loolu tuut de loolu genn xuus ma ñàkk mënu ko jullee Sëñ Tuubaa loolu ndaw loolu rek bu Sëñ Mbàkke Buso yemoon day xam ne dara jàpp foor na waxoon nag nañ def ci yoon yi moom Sëñ Mbàkke Buso te ne Cheikh Ibrahima Fall ba bi ñu dina la ñëwee léegi nag da ngay tànn mag ñooñu ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dara ji mu am ak fi mu toll yàlla te ñoom ñëpp ñoo laa ko ci ginnaaw Cheikh Amadou Bamba moo tax suñu bari kay dara te ne yàlla moo ma tàggatal xol yu ñuul ñi ak ñu weex ñi suñu bari ne yàlla tàggat nañu weex ñi tàggatal mu ñu ñuul ñi musal ma ci ku ñuul musal ma ci weex laa nabliyal xuluub wal abdaanu sallala min bidan wa sodan damay wax ne foog moo xam ne amul fenn dina kalaamaam sëñ bi kalaamaam amul fenn dafa ne waxuma sa kalaam yi waaye ni mu dégg arab ak ni ay waxam mate gis nga fi ne dafa am kilifa bu wax ne ma sëñ bi moom waxuma sax bëtin bi waaye lan ñu arab bi rek ni mu yéemee gis nga sallama nii bii taamu soodaan laa nabliyal xuluubu wal abdaanu sallama nii bii taamu soodaan yàlla moo ma tàggatal xool yu weex yeeg yu ñuul yi wala bi nag yàlla musal ma ci ñoom dana jaawastu naas wa ma fi aydi naas falama wasaltu ila rabbi naas axtaaniya naftu naas kafaaniya duru naas jéggi naa nit ñi ak li ci loxo nit ñi dem ci yàlla mi moom nit ñi yàlla jox ma njariñal nit ñi fegal ma la nit ñi incha allah ba te kenn su ko lool bu sonal kenn nag diir dundam te Sëñ Tuubaa tuutiwul ak dund juróom-ñaar fukki at ak juróom mooy dund Seexul Xadiim te ma sa tiim ma sa fay faat ma sa julee bu suba julee ko tisbaar mu ne ak jël boppam dafa la tegoon boromam mu Cheikh Ahmadou Bamba waaye li ko yàlla may ci kaw foofu dootu ko may kenn ba ba addinay tukki li yàlla may Cheikh Ahmadou Bamba dootu ko may keneen ba dina tukki moo tax ku yaakaar yemuk mbiram ku koy xalaat man naam parce que kenn du ko fekk kenn du ko fekk ci kër ma ne ko wax ñu xool yi moom mbiram sama tay ju nekk gàccal na sama démbu Cheikh Ahmadou Bamba sama tay ju nekk gàccal na sama démbu kon tayam gàccal démbam bu defar ñu bari man ñu defaroon ñëpp liñ feere gis nga Sëñ Mbàkke Buso fees ak Sëñ Amadou Diop Paxa xaw borom daal waxti ma wax léegi kon Cheikh Ibrahima Fall la dégg na fii naa xool Sëñ Daaru Sën Njaay Daaru Sën Njaay nga xam ne soxna Fatou Diamanche wax na ko ni Sëñ Tuubaa def Cheikh Ibra Fall bu la ko defoon ni Sëñ Tuubaa defoon Cheikh Ibra Fall bu la ko defoon nooy def
mu ne ko kon ne penku bi luñ ma fi lu ma fi wut dañ ma koy wutal waaye duutuma jublu penku moom sëñ Dawro Seck Njaay wa diru sëñ Bañ Fallou Njaay te si Tuubaa daana wax ne lu ko góor ci soo xusoo séeré la si Tuubaa nee na góor buy takk tubay loo defal yàlla sëñ Dawro Seck Njaay defal ko yàlla si Tuubaa ko naw ba wax ne comme sa père bi war a toog nelaw moom Cheikh Dawro Seck Njaay on si Dawro Seck Njaay mel si Amadou Bamba xool sëñ Moussa Mbadou Sam abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV lépp luy information da ngeen bul fàtte abonné tàngalaal cloche notification bi ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen man ko am ñu ngi leen di sant bu baax ci teewlo bi ak seetaan bi jërë ngeen jëf